duñ na gën koo tiis waaye lu tiis moom mbaa xam nga ne ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du Abu Bakar ñi topp ci ginnaaw yëpp dañ leen a rey Seydina Umar ibnul Xattaab xoolal ni mu toll fukki at ci xilaafa gi nga xam ne moo dajj palais romain ya dajj palais perse ya dugal fa lislaam ba jël ñaari lami Kisra ya solal ko Suraaxatu ma ko sallallahu alayhi wa sallam digoon ba mu koy dab xam nga jàng nga saaxu Suraaxata sirran kay yëjee abi wa an yakun ajruhu miqdaaru wa amahu bi jawaadin kay yëfoo si ma yoxtaa min al ajr suma tef gis nga Umar ibnul Xattaab moom waxtu fajar kàbbar bi mu naan allahu akbar fekk ku ñuy wax Fayruus Abu Lu'lu'ata mooy paaka ñaari boor foo ko laal rek mu gaañ moom la ko fekk fi muy kàbbar rek mu dëgg ko ci kol bi ñetti yoon jam-jam bi ko faat mooy jam-jam biñ jam ci ron jumbux bi biñ jëlee ndoxum tàndarma xooj ko jox ko bi mu naanee ndox mi génn foofu docteur bi ne ko fayal say bor yi ca topp nag bul fàtte ne nag borom daraja ju màgg noonu ci lislaam fu ñu ko reyee balaa deret ja di dal téeméeri junniy bakkan dana ko fekk bu dee yonent lu mu néew ñetti millions yi bakkan dana ko fekk deret ji balay dal gis nga Seydina Omar tamit moo waral ca la caabi ja dajj ko bakkan Seydina Ousmane ibnu Affan lu ko gën a tiis te ña ko rey ñoo gën a tee ci ma nga xam ne doomu Seydina Aboubacar Si moo njëkk a ñëw ñàddu ko téye ko daanaka jël catu xeej bu ñëw fi ñu toll mboros ko fii ba fii dagg Ousmane ibnu Affan tiin kaamil bi muy toll fa sa yegg fii kahumulaahu ji ci suuratul Baqara fa lañ ko rende deret ji boo demoon ca kaamil ba ci kaamil ba tey deret ja ma nga ca deret Ousmane ja ma nga ca kaw aaya jooju Seydina Aliyun waxtu fajar la na hayya ala salaati hayya ila salaati ila salaa Abdullah ibnu Maljam kar ko jaasu ji ñu toog ñu am poisson la ko tëgg fii ci digg bopp bi ba deret ji fastoo ci sikkim bi Seydina Hasan mi di taawam wutu ko jabaral lañ neexal mu tookee aw ñam jox ko lekk mu jox ko mu lekk Zubayda moom it wurus wañ ko joxoon di ko neexale mu toog ba xolam sedd mu dem di ubbi wurus ba dem ubbi fekk wurus soppi ko ay unk yàlla soppi ko unk yu tëb mu daw te dañ ko ne boo reyee Ousseynou mu awee buur dana la takk buur ne ko xalaatuma laa takk Ousseynou gis nga kon mbirum Ousseynou soog a ñëw Ousseynou nag li waral mbiram siiw gën a tee yaatu ñaara ko waral suñ mbokki siya yi moom lañ jël at mu jot di ko màggal waaye ca dëgg-dëgg ñoom it niñ koy màggale sëriñ bi loolu jaru ko yonante yi rend nañ fi ñu bari afa kullamaa jaakum rasulun maa laa tahwaa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtul yonte yàlla Yaxya ci kaw minbar bi la nekk di jul ñu fekk ko dagg bopp bi teg ko ci palaat te jigéen ju bëgg a njaaloo dong kat moo wax buur ne ko li may neexale ba ma nangu mooy nga reyal ma Yaxya nga xam ne canuk njaaloo daanaka ci lañ reyee Yaxya yu toll ne yonte yàlla Yaxya nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk da nga taxaw ci kanamu yàlla ëllëg mu ne la mas nga maa tooñ baal naa la ko naan la ko topp ba mu des Yaxya moo mus mooy yàlla mosu koo xalaat bakkanam biñ ko dañoo dagg boobu ba teg ko ci palaat waaye ba deret ji bajee ba ne yuréet suuf si bax nag suuf si bax rek waaye gis nga li ma la waxoon léegi téeméeri junni buxtu nasara ñëw na rendi ko ci ñoom jàpp téeméeri junni ay jaam yóbbu leen Irak dëkk ba daal di maasal ba téeméeri at gis nga ni ma la ko misaal ci ginnaaw dëkk ba soog a tàmbalee dekkiwaat Ousseynou nag moom niñ ko defee dafa ñaaw ndax ñoo ko bind leetar ni ko ñëwal danañ la aar wateeg yow maanaam fal la nga nekk buur jullit mu ñëw ba agsi ñooñu ragal buur ñëpp mën ko ginnaaw dugg ci seen kër yi ñooña kar ko ndaw yi Yasiid yi juróom-ñaar fukki nit la àndal ñoom ñëpp dañ leen a rey kenn dong lañ ca bàyyi rey ñu ko mooy ki mu tudde baayam mooy Aliyu Zeynul Abidina mooy borom xam-xam bu bari ba moo doon wax yaa rubba jawhara ilmin law aboohu bihi la qila li anta mimman yabudul wasana wala stahala rijalun muslimuna dami yaraw na aqba ma yaatuna hasan xam nga lu tere ñu rey ko Ubaydullah ibnu Ziyad dana def ne xale bee des na mu ne dem leen xool naq ba su amee kawari naq rek rey leen bu amagul kawari naq nag jarut a rey ñu xool naq bi amul kawari naq xam nga ko mëtagul dara moo waral ñu ba ko fi kooka kat xoolal mboolem sët bu Seydina Ousseynou am ginnaaw gi ca kooka la jóge Zeynul Abidin gis nga sëñ Tuubaa di ko tudd ci toxfatu bi Zeynul Abidin boobu moo ne moom dañ koo rey de balu fett lañ dóor ci biir jëbi ba mu dugg ci yóor ko gaa ñooñu sëti yonent li ñuy tedd
Ousseynou nag gis nga li ma la waxoon moom millions yi bakkan sabab na ñu rey leen moom mu faatoo gis nga kàddu ya nga xam ne dégg nañ ci kaw asamaan. Imaamul Ghazali sax joxe na misaal ne keroog ba ñu reyee Seydina Ousseynou la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem troisième monde keroog la jóge ci ruuxam jóge ci tollu ko asamaan su njëkk yi dem ñetteelu asamaan ngir mere waa adduna